salon de na nekk salon bi comme li may wax je répète rek mais comme on dit la répétition est pédagogique. Son excellence Macky Sall problème laa la wax saalam bu ñu la fa woon intervention da ngay sol sa sécurité loolu par force loi bi moo la ko may et puis sa bakkan d'abord. bakkan dafa fort bu leen koy sàggane mais électricien yi damay gis ñuy liggéey di simmi ay dàll xam nga non client bi ñëw xam nga client yi xamuñu courant. client yi xamuñu danger courant xamuñu courant nu muy reyee nit. parce que ñu si bëri xam nga man j'ai eu l'occasion mais tristement quoi c'est malheureux ñaanuñu yàlla kenn fekk mais man dama fekkee fu courant reyee nit direct boo solul daal di sol kawas foofu la courant bi di gën njëkk a éliminer solo casque solo verre courant da lay éliminer wala mu yàq say bët donc yéen électriciens yéen techniciens yi sa bakkan d'abord bu la dara jaral même bu nekkoon client da lay fay 100 millions sax di la sumiloo dàll bul dem parce que yow 100 millions mun nga ko liggéey mais yow sa dàll boobu nga simmi kawas yooyu nga sol di liggéey moo lay rey loolu bu leen ko dara jaral encore une fois xam nga dañ koy gis nag mais c'est quelque chose de déplorable mais sénégalais aussi il faut les électriciens il faut comme on dit rek li Cheikh Anta Diop doon wax organisez-vous xam nga organisez-vous xam nga xaw ma lan lañ koy waxee sax xaw ma organisez-vous pour arracher votre patrimoine culturel am na nu mu koy waxee mais c'est que les électriciens organisez-vous xam nga les consignes de sécurité il faut les respecter bu la dara jaral sécurité la nit war a liggéeyee. nit foo gis sa karo boo koy liggéey di sol ay dàll ak yu da lay rey. di sol ay kawas yu da lay rey. donc consigne de sécurité yi mooy da ngay sol dàll sécurité. salle bi nag xam nga nit daraja bu mu munti am. bu mu la dara jaral. ngay dugg ci saalam di liggéey di simi sa daal. da ngay dee. comprendre te bakkan moo gën a fort. 100 millions yi mu lay fay yow même boo leen tàggoowee sax mu dem nga dem yow 100 millions da nga koy liggéey mun nga ko liggéey. donc consigne de sécurité yooyu dama koy wax pour man parce que man j'ai formé pas mal de boys instant yi ñu ngi liggéey am seen i bâtiment am seen i comprendre nga man li ma lay wax tout le temps même samay copains sécurité d'abord c'est sécurité d'abord parce que boo amul sécurité doo liggéey comprendre bu leen dara jaral loolu conseil la pour bépp électricien bépp technicien képp bi sa courant day rey courant du la baal bokkul ak yeneen corps de métier encore une fois la répétition est pédagogique da ngeen di sol seen dàll sécurité double leen ci kawas sol seen i verre dóor seen i lunette comprendre nga ngeen dem liggéey parce que ki la woo dafa bëgg nga liggéeyal donc boo koy liggéeyal boo fa deewee moom dina am problème donc c'est sécurité d'abord li ngay takkal ay 1 minute 2 minutes loolu ce n'est rien mais seen sécurité il faut veiller à votre sécurité maanaam ngeen aar yéen ay aar seen bopp balaa ngeen di aar nit yi balaa ngeen di jëriñ nit yi da ngeen di jëriñ seen bopp maanaam c'est sécurité d'abord ok loolu laa amoon tey xam nga di jégalu su nekkee tamit gudd na mais comme chaîne bi ñi ñuy suivre dafa bëri te xam nga à chaque fois luy arranger luy avancer loon Sénégal la ñuy wax donc xam nga ngeen gisee ko noonu jaayeen jëf. bon entendeur chacun se sécurise dañ sécuriser suñu bopp. oui. à sekk ndaanaan